xaalal la ci nan na ko ràpp ci kaw yonent bii nga xam ne xidmatuhu liggéey bi ma koy liggéeyal xat sarafat moo wëlbati moo jàllar bi li xayriye mu jëm ci fudut man alxeda samay noonu maxan mboole seen fan sarafat ñi dal di wëlbatiku na wëqee daw dem mu ne na nga ko sotti ci salaatu salaam googu lu muy am doole sotti ko ci kaw yonent bii nga xam ne liggéey bi ma koy liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama noonu yëpp moo leen xaj ñi daw dem te dootu ñëwati ci ma waaw liggéey bi ma koy liggéeyal nee na xat ca dëgg-dëgg liggéey boobee sarafat moo wëlbati li xëy yi mu jëm ci fudul man alxeda samay noonu maxan mboolem seen ñoom noonu yëpp nag wëlbatiku nañ jëm ci fudul man fan sarafat ba mu ko defee nag ñi dal di wëlbatiku ñoom ñëpp ila siwa durriya jëm ci fudul di ma lor di ma mën a lor wal ifsaada ak lépp lu yàq wal makara ak pexe wal xuróora ak woru wal wusaada ak kaña sayidna mooy sul sang bi muhammadin turo mooy muhammad wal ali salaatu gi nag na ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak ay saabaam yëpp fii lihaali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay ba tafa ëllëg yowmal xiyaam mu ne waxab diyal yow ma bax dal yow mi salaamatan min jaalibaati law mi yow sunu borom waxab yal na nga may liye ñeel ma man sëñ Tuubaa al yow ma tey jii wa bax dal yow mi ak gannaaw tey jii salaamatan ma mucc ba seet wicc min jaalibaati law mi ci lépp luy bijj ak yeddaange mu ne wàccaan yal na nga def fil aayaati yow yàlla mii borom aayay alquraan yi yal na nga def bi jaahil muntaxaa ca darajay kañu tànn ka te mu yonent bi xayaat yi na nga def sama dundu gépp rihaayatal quraan yi muy sàmm alquraan wa bisra mu doon mbégteeg kulli moominin bépp aji gëm yàlla wa muslimi tey aji wóyee santaane boromam yi wa muhsinin tey aji rafetal def te yàlla tax sama dund gi lépp na nga ko def maxsuumatan muy lu ñu musal min sulumi ci lépp luy tooñaange yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow mi xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna yaa rahiim tey aji yaram ku la sopp ci àllaxira yaa maliku yow mi nga xam ne yaay buur yaa xuduusu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow mi nga xam ne yow yaay ki ma taral ko waxabta lii waxabta yàlla na nga may lii ñeel ma man sëñ Tuubaa asuhóoda seede ga waaw asuhóoda ak seede wala xëyaana ak ndimbal nang ma may maanaam yow yàlla nang ma may ma seede ne ku ma dimbali nga waaye baaraka yàlla na nga barkeelal lii ñeel ma waaye nafaxta ni yow yàlla jëriñ nga ma bayaanaa njëriñ bu biir bu leer nañ ba nag sëlli maa ngi ñaan ko dolli xool salaatam dolli xool goo xam ne tam naxoo dana fekk mooy dana tere rujoha may dellu li xayri ma jëm ci lu dul laala nga xam ne yur dii ko dënk gërëm lii ñeel ma waaw ba tey dana fekk dama fegal wal joha ak xiif waaye nag maxa salaamin na ànd koog sëlmal goo xam ne yuusilu dana jox mooy dana yeggali illee jëmee ci man min ka mu bàyyi ko ci yow yaqanan ak yëqin te mooy iqaan ak wóolu yaa muusilu yow mi nga xam ne yaay aji joxe ji mooy yaay aji yeggali ji te lépp loo yeggali sab jaam rek mu yegg da ko jubloo wax rek maanaam na ànd ak salaam goo xam ne dana bàyyi ko ci yow indil ma ci man sëñ Tuubaa li ñuy wax iqaat muy ak wóolu yaa muusilu yow mi nga xam ne yaay aji yeggali ji te lépp loo yeggali sab jaam mu yegg xaalal la ci sotti ko ci kaw yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tawajjahtu jublu naa jëmale naa sama lépp si niin ay at lakka jëm si ci yow yàlla bii ci dar jaamam yonent sallallahu alayhi wasallam lakka jëm si ci yow yàlla bii ci dar jaamam yonent sallallahu alayhi wasallam waaye waqutali tam woomatal ma alxalaal yu dagan yëpp wal fu noonu ak fànn yi ngay dégg yëpp sayidna kooku mooy sunu sang muhammadin Touré mooy muhammad wala alayhi salaatu ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam fii la xaali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal qiyaama waaye nag ci dar jaam sayidna mooy sunu sang muhammadin Touré mooy muhammad salaatu gi ni ñëw wala ali ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal qiyaama waqut yàlla na nga wommat liye ñeel ma sukkuran ak cant waxel man ak xam-xam boo xam ne baddaxa bu fees la mooy bu leer dañ bu yéeme boo xam ne bu xam-xam yi nga xam ne dañu leen fent kooku mooy baddaxa waaye nag wa ajra na fen ak gën caay njëriñu ak payoor yi ci gën a jëriñ wa ajra na fen ak payooruk njëriñ yi maanaam payoor yi ci gën a jëriñ waaye taari dan na nga ma dàqal man koo xam ne xaddaxa dafa woru waaye nag ma dàqal koo xam ne dafa woru ku wóor rek dàqal ma ko yow yàlla mu ne war fa yàlla na nga yëkkati makkaati biya sama mbind mii muy xasaayit gi yaa sakoor yow yàlla muy cantaakoon bi te yow ak cant yaa xayraman woo naa la yow ngën ci koo xam ne naxaa dana jublu loxoo jëm ci moom sukooru ak cant mu ne saraxtu yoolal naa baaniyan ab tabax boo xam ne binaa asikiri tabaxu tudd yàlla la wàccaal yàlla na nga def mu koo si sama sax fii xayra su koy muy ngën ci ak cant la ko jëm ci yow mu ne yoolal naa tabax boo xam ne tabaxu tudd yàlla la waaye yàlla na nga def fii ma nekk sax fi maanaam ma lay cant yoo xam ne mooy ngën ci ak cant
mun yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudus yaa mukrim yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaan yow mi xéwalaa kon bépp mi ndéef ci àdduna yaa rahiimu tey ajiram ku lu soob ci àllaaxira yaa maliku yow mi buur yaa qudus yow mi sellaa kon yaa mukrim yow mi nga xam ne yaa aji terale ji te yaa ki ma taral ba mu woo yàlla mu ne ko faraxta bayni yow wa bayna durri jëmaxta wa bayni yow wa bayna birri faraxta teqali nga bayni sama diggante wa bayna durri ak diggante lépp luy lor jëmaxta dajale nga bayni sama diggante wa bayna birri ak diggante lépp luy baax lépp luy lor sama diggante loolu teqali nga ko waaye dajale nga sama diggante ak diggante lépp lu baax kon lu baax lu ne mi ngi ci kër sëriñ bi mu ne kon faraxta teqali nga bayni sama diggante wa bayna durri ak diggante lor waaye jëmaxta dajale nga bayni sama diggante wa bayna birri diggante baax moo tax man yow yàlla nabaxta ni yee nga ma tan bii xasaakirin yee teg koo xam ne aji sant la waaye alim tey aji xam la nga ko defal ba yee ko waaye bàq yow mi nga xam ne yaay kifee sax yow yàlla saxalal nga ko bi nga ko yeexee la day fa moom a nafu njëriñ yëpp waaye xuttali wamatal nga ma alxolom fànn xam-xam yi am njëriñ yëpp mu ne ko yow suñu borom salli yàlla na nga dolli xéwal salaatan dolli xéwal goo xam ne maani xatan aji tere boo ko diggee mooy fekk min mu xoofin may xenc loo xam ne yàlla gërëmul ko wa kasal ak tayal yaa man yow mi nga xam ne adama saxalal nga dakk lii ñel ma alxasal xéewal yoo xam ne dañoo neex ba mel ni lem mu ne mahasalaam yi na ànd ko sa dolli wóolu goo xam ne yuqal lii du dana ma béelalal saxalal lii ñel ma dakk arabaax tonahu fii kullima ci biir lépp loo xam ne te juudu may nga ko lii ñel ma min mu baax ci xeet yi nga xam ne da nga koo daganal waaye mu ne salaam ko xalal la si na nga ko sotti ci kaw yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sa yarta ni mujjël nga ma yow yàlla xadiima ma doon kuy sax sàkk di ko liggéeyal waaye wa xutta yaa ma ñoddil sa bopp wa xutta yaa wammat lii ñeel ma taqdiima ak jiitu baynal waraa baynal xuddaani maanaam baynal waraa goog baynal xuddaan yi rek la ci jublu diggante surga yi nga xam ne diggante mbindaan yi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma ne wa xutta te nga wommat lii ñeel ma lépp sant la baynal waraa ci diggante surga yi koy liggéeyal nga wommatal ma ci taqdiima ak jiitu ma jiitu ñëpp maa leen jiitu kooku nag nga xam ne yaa ma defal lool sayidna mooy sunu sagir Muhammad turu mooy Muhammad wal ali salaatu bi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii jot na wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yowal xiyam wa ahtini aqwa wa yasir liyama xasartuhu ala siwaaya siyama mu ne sunu borom wa ahtini maa ngi lay ñaan nga jox ma ak taqwa ragal yàlla waaye wa yasir yàlla na nga yombalal lii ñeel ma maa lépp loo xam ne xasartuhu jafe woon na ala siwaaya wulis kudut man te loolee mu doon nag siyama ay jukko yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow muy xéewalaa kon bépp mbi def ci àdduna yaa rahiimu yow muy ajiram ku la soob ci àllaaxira yaa maliku yow muy buur yaa quddus yow muy sellaakoon bi yaa mukrim yaa yow muy aji terale ji te yaay ci ma teral moo tax mu ne saraxtu yoonal naa bikke ci sa kattan mu ne yoonal naa ci sa kattan waaye nag yoonal gi ma ko yoonal mu ne ko fokk fi ne na nga ma fegal xawaa iqaa yi nga xam ne ñoo may gàllankoor waaye nag wop fii nii nanga ma fegal ba tey bawaa iqaa way des ñi mooy lan mooy noonu yi nekk ci biir sariyaat moo tax ma ne français yoroon naa bikki ci sa kattan kon nag foofu nii nanga ma fegal xawaa iqaa yi nga xam ne dañuy gàllankoor yëpp yi gàllankoor nit ki yëpp ba du mën a yegg ci yàlla fegal ma ko waaye nag dama ko yoonal kama aratu comme ni nga ko bëggee wax fi nii kon nag nanga ma fegal bawaa iqaa way des ca mooy nooni diini yi mu ne wasali yàlla nga dolli xool an nii jëlee ci man mu mel ni maa ko def bi tax limin gu ànd woog sa dolli góolu abadan ci luy sax ba faw alal la ci kaw yonente bii nga xam ne takrimuhu ay tirangaam yi nga xam ne moom la ma terale lii ñal ma nee na baddaa dafa feeñ dafa leer nañ sayidna kooku mooy sunu sang Muhammad turo mooy Muhammad salaati ko wala ali na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fii haali fii cër na wala maali ak delluwaay bi tuma liyam xam mu ne wàccaan yàlla nga def suróox yi lii ma yoonal lii ma sóobu te mooy wute wut ak sariya lépp lu sariya bëgg la waaw taari dal ahadi na nga ma dàqal samay noon yi li xayri nax wii ñu jëm ci fudul sama wàll coy te muxsiya na nga ma gàccalal àll muhaadi ba tey samay noon ba tey ñoom ñëpp na nga leen gàccal na nga leen dàq waaye bu ñëm ci dàq rek waaye dàq yi na leen jural ak gàcc ko yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaan yow buur buy xéwalaa kon bépp mi ndéef ci àdduna yaa rahim yow mi ajiram ku lu soob ci àllaaxira yaa maliku yow yàlla muy buur yaa xudóosi tey sellaa kon bi yaa mukarim yaa tey aji ter la ji te yaay ki ma teral xattul te dox nga dox mooy diggante nga dox nga bay lii sama diggante wa bay nal xaaiq ak diggante lépp luy gàllankoor maanaam li mu yoonal dafa waxoon yàlla na ko maanaam lépp lu may gàllankoor nag ma ko fayal léegi nag mu ñëw di xam le ne yàlla defal na ko ñaan boobu xattul te dox nga bay nee sama diggante boo bàyyi nal xayiq ak diggante lépp lu may gàllankoor amul lenn loo xam ne dana ma gàllankoor waaye jëmmaxta boole nga bay nee sama diggante boo bay nal laayiq ak diggante lépp loo xam ne dafa yeyoo ci ma boole nga ko ci ma